ibadatullahi naka jaamu sunu borom hiya moom sababul fawsi mooy sabab ak texe war na jaa ak mucc wa sabilu sahadat ne moo yoonu texe itam war falaay ak mbég qaala taala wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduun sunu borom daal ne wax na ne bind mu nit ak jinne lu jaam ma rek kon nañu farlu ci jaamu gi wattahidu te ngeen farlu te ibadallahi yéen jaam sunu borom yi allah yaraakum mu bañ leen a gis mukk mawlaakum seen borom ay sunaaku fab leen te leen farlu ci fa nga xam ne loolu la leen seen borom te daa mu bañ leen faa gis mukk wa an laa yafqidakum moom ngeen bañ a ñàkk it ay su amarakum fa nga xam ne maanaam foofu la leen digal ngeen bañ faa ñàkk de waxtu wu nekk ngeen nekk fa wa fil hadiis dafa nekk na ci hadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne al muhaajiru aji gàddaay de man mooy ko nga xam ne haajara gàddaay na sooxa lu ñaaw ne gàddaay daal ne ki gàddaay mooy ki gàddaay lu ñaaw faaw jëm ci lu rafet te jur mukk wal mujaahidu aji jihaad tam ne man mooy ko nga xam ne jihaad naag na soxo boppam waaw ak bànneexam bakkanam ak bànneexam ba duñ ko mën yóbbu ci lenn lu neew suñu borom waxtaan wi ne maa ngi leen dénk itam waxtaan wi ne maa ngi fa asa sari ci ñu ne weer ndax fi weer mi nga xam maanaam mooy weer ñu nekk mu weeru duggi ndax fa innahu naka moo ahadu las urhurum kenn ci weer yi ñu ormal la lati weer ya nga xam ne alhamdu juf saani yi aji fiihaa ci indi laa fa sungo yes ko dana sell ndax fa innahu naka moom weer de kullu lépp waxtu rahmaati waxtu yërmande la wa atiyaat ay waxtu ay may waxtaan ni moom maa ngi leen di digal ko ngeen maa ngi asar xëyra yi wi nga xam nekk na ci yor alasi muy aji màgg wax ma la te ngeen def itam li yow min ci bis ba nga xam ne laa yeen foofu du jëriñ fii ca bis boobu maalul alal wala banoon du caagin ay doom illaa man dara ka nga xam ne ataa dikkee wax bi xal bi laahu yàlla bi xal bi ci xol salim bi aji sell rek xol bu mucc ayib rek ne boobu mooy la fay jaay suñu borom xaalallahu taala suñu borom del wax ci alxuraan ni fa man ya'mal misqaala sarratin xayran yara wa man ya'mal misqaala sarratin sarran yara ne képp koo xam ne kii jëf nga lu toll ni sarra maanaa ci aw yiw ne da nga ko gis ne képp koo xam ne kii jëf nga lu toll ni sarra ci aw ay boo ko tuubu suñu borom daa la ko fay te sarra wax nañ ni maa dafa néew a ba suñu borom bindee adduna la ko bindal ba tey bàyyi ko mu wóor waaye ba tey mënta yegg si fi suuf ngir tuutaay ba rek kon nag te lu toll noonu lu muy tuut lépp lu ci waay jëf rek ne suñu borom dana la ko fay ne bu dee aw yiw dana la ko fay bu dee lu noonu itam boo ko tuubu suñu borom dana la ko fay ndax suñu borom ne man hamala saalihan fali nafsihi wa man asaa fa alayhaa képp koo xam ne kii jëf nga aw yiw ñeel na la koo xam ne kii ne def nga lu noonu itam ne loolee ñeel na la kon noonu fas yéene góorgóorlu te xam ne maa adduna amul solo dañ fas yéene góorgóorlu te xam ne adduna amul solo ndax suñu borom wax ci alxuraan yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran yéen ñi nga xam ni gëm ngeen maa ngi leen di dénk maanaam ngeen wattu seen bopp ak seen ñooñ ci sawara ne wattu sa bopp ak sa ñooñ sawara nag maanaam waxtu wu nekk nga fas yéene nekk ci di digle lu baax di tere lu bon tey di ko digal sa njaboot bu ko defee bu ànd yéen maa ngi suñu borom ji rek maanaam mel na loolu suñu borom digal kon def nga ko dellu wax ni waaye la mu del wax ni yaa ayyuha allazina amanu yéen ñi nga xam ni gëm ngeen xale ko maa ngi leen di dénk anfusakum seen bopp yéen ñëpp kenn ku nekk maa ngi lay dénk nga sàmm sa bopp ndax ne laa yaddurukum du lor leen mukk man koo xam ne daal la réer na isaata ne bu fekkee am ngeen jub ne ka nga xam ne ki daa nekk ci ak réeram ne réeram boobu du leen lor tor ni sara waaye ki nga xam ne kii nekk na ci ak jub moom waxtu wu nekk rek moom loolee rek mooy di koy jëriñ waaye ku nekk ci ak dëng boobu rek moo koy lor yàlla suñu borom musal mu dellu wax ci alxuraan ni yaa allazina amanu wa haajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim ahsanu darajatan indallah ne ñi nga xam ne ñi gëm nañu yàlla maanaam jihaad ci yoonu yàlla ci seen alal ak seen bakkan ne ñooñu de ñooy ñi nga xam ne ñoo gën a màgg daraja fa sunu borom ndax ulaa'ika humul faa'izuun ñooy ñi nga xam ne ñii maanaam ñoom la sunu borom dogal maanaam ñuy bokk ci ñay taxaja bu ëllëgee lañ sunu borom di teeroo mooy yu basirum dana bëggal leen moom sunu borom yu basirum dana bëggal rabbuhum seen borom bi rahmatin ci ay yërmande minhu yoo tukkee fii moom te yërmande sunu borom du jeex mukk wa ridwaanin ak ngërëm wa jannaatin ak àjjana yoo xam ne lahum ñeel na leen fiihaa ci moom na'iimun ak xiiwal muqiimun bi aji sax bu ko defee nag ñoom ñooy xaalidiina fiihaa abada ñu sax ca dàkk na tuduñ ci jug mukk ndax indallaaha nag sunu borom hindahoo nekk na fu mu ajrun ab yoon xasim bi aji màgg